muy Tawfekh ju rëy kenn xamul fu mu yem. ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi di jot toutes les informations nationales internationales dans tous les domaines secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production. lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi. waaye kon délégué de quartier ñu ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ndigal daayira Safinatoul Amaan ci ndigalul Serigne Modou Lo Ngam mu toll ci ñaari at fii la ko waxee woon itam maa jàngoon leetar ba sëñ bi ko bi di jox ma joxoon leen ndigal ci ay tere yu bari ci dëkk yi tere ya boo ko sëñ bi defee ñëpp dañ caa maas yi di ko def ba mu jaaxal ñëpp waaye alxuraan dafa wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'u mu'minin fa zakkir nafa'at zikra nit ñi saa su ndigal yàggee rek dañuy jàpp ne wëratu leen kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññ waaye délégué de quartier yi dañ leen ci jàppale rawatina football bi bari na ci dëkk bi trop football bi kin mënut a jaar fenn da ngay am kersa sax te min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi kon loolu délégué de quartier yi ni gën a tëye seenu njaboot gën leen a yar gën leen a sàmm te lépp luñ mën ci tere ko ci biir quartier yi ñu di ko def sous-préfet nga jàppale leen ci ndax loolu kat dëkk bu toll ne Touba lu mel noonu bu fa lawee ba yàgg dana mujj ab yàqu-yàqu rek li jóg ndax nit ñi war nañoo am leneen lu leen occupé ak feneen fu ñu war a jëm te doomu aadama yàllaa ko bind noonu inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran moom bu nekkul ci lii rek faaw mu nekk ci dëgg kon nag njaboot gi ñi nga xam ne ñooy borom kër yi am nañ ci responsabilité délégué de quartier yi ak chef de village yi am nañ ci responsabilité nañ ci gën a góorgóorlu ci gën cee def yitte ba loolu gën a jeex ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne nur na am na lu xew ci dëkk bi loo xam ne naqari na sëriñ bi du aaday dëkk bi mooy ñi jël ay këlbu ay dawkat mu tasaaroo ñu tàmbali di gardien loolu am na fu mu xew waaye aada li ñuy wax biddaa xasana am na ci loo xam ne li ñuy wax biddaa xasana waaye dafa am aada yoo xam ne lislaam bi mu dikkee fekk mu rafet da ko caa bàyyi loolu du aaday dëkk bi xëy na boo demee ci yeneen dëkk ñoom sañ nañ ko waaye fii am na lu ñu sañu kon loolu itam mën naa gën a bàyyi xel sous-préfet yooyu itam ñu ngi lay ñaan nga jàllale ci say kilifa nin daa def fexe ba bay dawkat yi nga xam ne dañoo bari ci dëkk bi sonal nit ñi lool ba ñu bari mënatuñoo jaar ñi ngi gën a yéeg nag di gën a dugg ci biir dëkk bi luñ mën ci faagaagal leen fexe ba nañ ko daa def leen posen ba ñu jóge fi nañ ci def yitte balaa nawet bi dugg ndax li ci ëpp màggal lañ ko daa def waaye màggal gi at yi dafa dajeeg nawet bi buñ ci àggee buñ bàyyee bu booba day gën a métti te lu muy gën a bari di gën a jafe kon loolu nañ ci bàyyi xel. ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international